man daal xawma kañ la ñuy jaamu soxlay réew mi te bàyyi jaamu intérêt personnel. damaa xam ne Anta Babacar Ngom mii soo ne dangay sàkku ci président de la république mu tas assemblée bi parce que amul rupture. Anta lii da nga koy yexe di Anta assemblée bi ata genn wàll nga xanaa am na yaa ngi dem ci ay séance de lu waral ngay sàkku ci président di tas assemblée indiwaat crise institutionnelle yàqum ko mu bari encore war a jubluwaat ci ay campagne législative xaw ma dañuy cumuler ak local xaw ma dañ koy séparer. Anta loolu la xeet ci loolu li ñu gis sa wajur ànd ak président bokk foto bokk waxtaan Babacar Ngom Sedima te moo ne ñoom ñaar ñoo fi fantasiro woon ci coowal ndee nga leer tey moom moo ko woo ca palais ba di ko jox ay médailles di ko ràng ay grade nga gis ne séparation kii di président ak kii di premier ministre Ousmane Sonko président parti Pastef dafa am dañoo am séparation. kii nga daw wutali coalition Diomaye kii ngi resté ci procès bi nga xam ne moom la porté ba joxoñ nit ne ko wóolu naa ko lool Sénégal mën ngeen tànn naa leen kii moom mu tippoo woon ñu tànnoon ñu ci suñu procès ci suñuy soxla campagneol ñu ci li ñu bëggoon mu jékki-jékki nag fu yël ba ndig daw ci ay noonam fat leen ànd ak ñoom ronk ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom di leen suqi par benn di leen futti par benn nga ne c'est bien comme séparation am na comme président léegi nag bot dina ay soppeem ñu ko soppante bëgg ko lool ñi ñàkk ci moom xaalis ñi xeex pour moom mu falu ñi faatu pour moom mu falu sëyi tas ngir moom mu falu ñu ne ko woon booy jàkkaarloog Poutine nooy jàkkaarloog Poutine nooy jàkkaarloog Joe Biden nooy jàkkaarloog Trump nooy jàkkaarloog Macron parce que yaakaaruñu koon ci moom tey si tey noonam yooyu la àndal moo tax nga ne merci léegi kon président ànd nga ak say noon yu la noonu woon démb tey ñoom ñooy say soppee démb tey ñooy say noon Ousmane Sonko daal barki sëñ Tuubaa yàlla ñu ko yàlla fayal ne woon na booy bëgg nit bëgg ko ndànk booy bañ nit bañ ko ndànk la ci topp na ku ne mën na ko tas firal boppam. Anta daal yaay sàkku ñu tas assemblée ngir jubóo ko sa waajur jubóo ak président d'accord nañ tas assemblée ñu demaat élection ñu xool ba xam 150 yu Pastef moom mooy ñëwaat wala Pastef dafay am 150 ou plus wala day am moyen bi ba xam yéen da ngeen di am ay niveau wala da ngeen di wàcc nañ xool. Anta Babacar Ngom Anta Poussin li tax booy di ko commentaire maa ngi doo ko comprendre ni yow xelu Poussin nga yor xelu Poussin. Anta Babacar Ngom nee nañ dissoudre assemblée nationale yow xaw ma ban école nga jàngee mais yaa ngi leen di toroxal carrément xaw ma ban université nga génnee mais yaa ngi leen di gàcceel carrément ku la gis def la borom xam-xam nekkate sa bopp bi Poussin moo ci nekk xamoo dara yow booy yar cuut ci kër yi sax ñoo la ëpp xel ndax xam nañu ensemble instant bi amuloo sa bopp njariñ amuloo réew mi njariñ nga ne yow yaa da ngay dugg ci politique mënoon ngaa yem fële sa directrice bee nga gérer Poussin yi parce que loolu nga maîtriser nga ne Sonko day war di xas gouvernement moo tey ministre yi ku ci liggéeyul na dal sa kaw parce que dañ laa jël di la fay salaire soo deful li nga war a def dañoo war a dal sa kaw mais wuti naa ki nga xamante ni daa dem ba ca àll ba nangu suufu jàmbur teg fa ay gendarme di leen torture di leen toroxal kii wër di nangu suufu jàmbur dem fekk ay baykat yu tekkiwul dara ca njagañaaw mu nangu seen suuf toog ci Sonko du kooku de te àdduna du neex ba Sonko def loolu sa xelu Poussin bi nga yor tey laa ko confirmé te noonu laa la ko woon a respecté naan Anta intelligence na tourné c'est pas problème mooy que dafa amul sago ci Sonko ndakate yow du sago de xel nga amul xelu Poussin dëgg nga yor sim yow ñu delluwaat la séy jot na sëkk sim boo xul ma gi gone gu ji war nañ ñi dee ci combat bi neexul ba neexul mais war nañ leen moo tax bu naan politique des fois ku ci dee yaa perte wallahi neexut a gëm nag waaye waxi dëgg la de ndax politicien moom moo ko oto bu paan c'est la même chose bu poko poussé bu takkee dem bala waxumal dara mais justice pour ñu fi dee rek ñu gars yi sax dañ koo talatul boo xoolee ku ci nekk yaa ngi xool say intérêt personnel say privilège say yu neex sa bànneexu bakkan te fii ngeen egsi tey ndaw ñi xeex ba dee bu ñu xeexul woon président Diomaye yow ci sa wàllu bopp doo dégg président yaa ngi dañuy wax dëgg te yàlla tax ndax balaa Macky Sall jàppee kenn mën la woon a génnee du say mbokk ku dul askan Sénégal dong la ma woon a génnee bañ rey fi ay nit
troisièmement assemblée nationale yéen député yi bu président nanga wut a wax ci justice pourquoi yéen du ngeen jouer rôle patriotisme lu ñu dugal ensemble ngeen boole ko mais yéen tamit député tamit oto yu paan sax leen tane ba pare may ngeen ñu bëgg a fatt ak ay privilèges ah ba pare xëccoo fàtte ngeen sax ñi dee ngeen di xëccoo ay nguur ay oto ay indemnité oto yi Ablaye Wade moo ko diwoon assemblée te Ablaye Wade après daf ko may député yi Macky Sall bi mu ñëwee mu dese ko fi ñaari mandat 2 ans mu xam ne teewul assemblée mu jëlee fi oto yi di joxe indemnité te oto yi député yeeg indemnité yëpp war na jóge assemblée ngeen yem ci seen salaire député bu bëgg oto nga jël sa salaire nga jënd ci oto passeport diplomate dañ leen jox ngeen di dem fu leen neex yéen ak seen jabar ak seen doom ay bon d'essence ay crédit ay connexion tout dañ leen koy jox ñu bëgg Sénégal goo xam ne ku feebar faju mbay mi baax napp gi baax te wàññiwu leen seen privilèges yi wàññi train de vivre état ministre yeeg DG yi ak président caisse noire président de la république na ko def ci askan wi xam ngi am salaire caisse noire président assemblée na ko def ci askan wi doo de soi bi ngeen ñu wax defu leen ci dara ci ay tappale képp ngeen nekk ku mu neex ak ku mu naqari man mer. Salaamaaleykum les gars 65 ans 64 ans voire même 65 ans après les indépendants après la mort de Patrice Lumumba maanaam ñu ngi ci 2025 2026 Coupe d'Afrique Lumumba pratiquement tey Coupe d'Afrique bi fi mu tolloog fi muy yeggi fa muy jeexi Lumumba moom mooy def moom mooy Coupe d'Afrique bi maanaam Coupe d'Afrique bi sax biir Maroc tey Coupe d'Afrique bi dañ ko waroon tuddee trophée Lumumba parce que pour man trophée Lumumba la waroon tudd parce que Afrique dafa war a am genre Coupe d'Afrique yoo xam ne maanaam dañ koy déjee ni comme match yi léegi match yi championnat yi ni ko gars yi di déjee bon politiciens yu bees yi ak dirigeants yu bees yi di la ko jox quoi pour bon bu nekkee ci sa dëkk tey li ma jàpp mooy Lumumba moo def Coupe d'Afrique bi léegi lan la lay jàngal ñun Sénégal am nañ koo xam ne ñun Sénégal ñun ñu ngi dem qualifier demi-finale am koo xam ne mu ngi maanaam malgré tout le mal qu'il nous a lu mu ñu def Macky Sall ku tudd Macky Sall dem tëdd Maroc tey sénégalais yaa ngi Maroc sax am na ci ñoo xam ne maanaam difficulté yi rencontré maanaam pour ñëw Maroc rek pour marché ak yooyu ñenn ñi dañuy ñëw di ñibbisiwaat amuñu fuñ ne te Macky Sall résidence la fa am ay résidence maanaam Macky Sall daanaka ab cité lëmb la fa Macky Sall am biir Maroc léegi Maroc jooju tey bi ma xool gis Macky Sall amuñu benn vidéo bu ñuy dugal lu doon Macky Sall muy jàngale alxuraan muy jàng alxuraan di jàng wal aadiyaat maanaam lii da lay wan ni Macky Sall moom réew mi Sénégal ak sénégalais yi Macky Sall bokkul ak ñoom ci lu ñuy dox ñun njàngum Macky Sall bu muy jàng alxuraan di jàng diine ji Macky Sall ñun ñu fal ko maanaam jàngul diine ji jàngul nangam wala bi muy jàng bi ñu ko falee tam faluñu koon pour diine ji Macky Sall jàngam alxuraanam ak jàngom maanaam ak am julleem ak ay nangamam man lan lay jariñ réew mi ban image boobu lan la Macky Sall bëgg a jouer alors que ñun ñun ñu ngi concentré wu ci ñaan ci Sénégal Macky Sall tey Sénégal li mu waroon def héberger képp koo xam ni maanaam day dox ci Sénégal gagné pour Coupe d'Afrique bi maanaam Égypte dem final mais Macky Sall amul lu mu ñuy won lu image boo xam ne moom day jàng ay wal aadiyaat sëñ bi ñun man dama yaakaar ne ñun suñu réew mi gars yi ñuy fal ay mongol lañ quoi parce que waa ji jëfinu mongol dëgg lay def parce que nit boo xamul sa responsabilité xamoo li nga doon xamoo li ngay jëriñ yow nit ñi ban njëriñ maanaam ñun jullit Macky Sall wóoru Macky Sall jàngum alxuraanu Macky Sall après lan lay jëriñ réew mi divertissement boobu alors que ñun réew mi Macky Sall ñun réew mi yow jëlee nañ la fi Macky Sall au moins nga am ci ñun sax respect boo xam ne respect maanaam respect réew mi mooy yow mu tolloo ci yenn yu nécessaire sax nga mën a téye sa bopp def sa mais lii da lay wan ni maanaam mbonok Macky Sall fi mu yegg Macky Sall ba léegi ak mbonok mooy moom fasul yéene réew mi baax maanaam réew mi baax moom daa mel ni maanaam Macky Sall doon jox pour réew mi bon mais moom ba ñu xoolee ne ko yow yaa bon yaa yées réew mi bonul yow lañ fiy jëlee pour réew mi baax ñu jëlee ko fi nag mu ne nag moom ak dee réew mi du fi baaxe léeg-léeg nag réew mi du fi baaxe ci lépp nag ci anam yëpp maanaam yow ku doy ni Macky Sall tey concentration réewum Sénégal yépp ak askan wi li askan wi bëgg dans sa majorité nga xam ne Sénégal buy fubal mbedd yi booy dox doo gisul nit au lieu nga dem sax ci lancé boobu mais yow lancé bi nga dem déjà ñun loolu concerné wuñu parce que ñun ñi yëpp dinañ julli ñun ñi yëpp dinañ jàng Macky Sall
même boo jàngul woon diine jàngoo loolu sa problème la yow yaa suñu borom sa problème la sa détail la loolu du problème yow ak sénégalais yi faluñu la woon imam faluñu la woon naayim faluñu la woon laaga de li ngay jàngi ji pour yow lay jariñ képp te jàngal fii ba suba parce que Macky Sall déjà dans sa conscience moom xam na li mu yenu mais maanaam Macky Sall daa nekk sax ci moom pour di jéem a nax yàlla suñu borom moom pour moom bu naxee askan wi ba pare moom ci yàlla suñu borom lay jéem a nax malgré tout ce qu'il a fait du mal léegi nag mu dem ci maanaam di jéem a naan yàlla waaw léegi nag moom comme nag léegi moom nag jeexal na naa dellu si ci yow parce que à part yow man maa nekkoon ci réew mi koo xam ne maa doon décider jàppoon naa ne man gisuma la woon ba ma doon def loolu léegi nag maa ngi lay séen maa ngi lay gis parce que bon fi mu ne nii je me sens trop seul te ci yow rek laa mën a dellu si waat loolu moom la ak sunu borom moom mën naa jéggal ku ne moo xam mais Macky Sall li mu def ak réewum askanu Sénégal yi il va rendre compte quel que soit par ailleurs donc de par là ma giri si waat ci beneen dof maanaam beneen dof boo xam ne maanaam xam nga li gën a bon ci àdduna nga nekk ci yéen yëf yi seen bopp lii da lay wan ne ñii seen bopp Anta Babacar Ngom yàqati na boppam maanaam yow Anta Babacar Ngom assemblée boo nekk ab député yow Anta Babacar Ngom li nga malgré li nga daw yépp li nga circulé yépp ak Sénégal fi mu toll nit ñi nekk ci ay difficulté yow lan nga xalaat lu dul ñu tas assemblée maanaam politicienne boo xam ne réew mi à chaque fois day toll ci reprendre à zéro yow Anta Babacar Ngom ak li ñuy daw nii maanaam au lieu nga xool sax nu ñu réaménager ne leen yow en tant que député Anta Babacar Ngom nga circulé mais Sénégal réew mi est-ce que jotul ñun askan wi genre yooyu ay Anta Babacar Ngom teg ay yooyu fu ñu taxawati di laaj réew mi kenn bañ leen jox fukki dërëm Anta Babacar Ngom nga dem tas sédiment bi sa papa bi sa baay fondé nga xam ne yow dalaa formé rek pour nga ji ña ngay jiite sédiment Anta Babacar Ngom gënoo leen jàng gënoo leen yeew lenn rek nga jiite sédiment maanaam sa yëfu papa la Anta Babacar Ngom benn mérite nga am ci àdduna mooy mérite doomu Babacar Ngom parce que dangaa fekk sa baay xëj na liggéey loo xam ne fii Anta da ngay ñëw rek ñu teg la ci ay roulette Anta Babacar Ngom ñun encore une fois bokkuñu ak yow dangaa judd fekk lem seen kër ñun dañoo judd di affronter yamb yi askanu Sénégal il va falloir ñu def distinguo am na ñoo xam ne loolu jagleel la bañuñu ko bañalu ñu la ko nangul nañ la ko mais nag yaa xayti réew mii ñun ñoo ko bokk et yéen gënoo leen ñoo intelligent ñun doxuñu ci seeni intérêt Anta Babacar Ngom bu demee ba naan nañ tas assemblée nationale ak maanaam fi mu toll mais loolu déli la sax est-ce que li Anta Babacar Ngom jotul ñu futti immunité parlementaire am maanaam jéem a xool ni moom nuñ ko génnee assemblée parce que lii maanaam déli maanaam Anta Babacar Ngom li mu def nii déli bu rëy la léegi nag man maa ngi waxaat maanaam coupe d'Afrique bi ak sénégalais maa ngi wax lépp lu waay am ci lu baax lépp lu waay am ci ak ñaan lépp lu waay am ci nangam nan ñaan suñu borom mu may nu parce que am nañ critères yépp lépp teew na pour ñu moom coupe d'Afrique c'est vrai si bien que ni yàlla noppi na ba pare mais am nañ droit di ñaan ñun ay jaam lañ am nañ droit di ñaan suñu borom ñoo ngi koy ñaanal ci ni muy joxee ñu jël coupe d'Afrique bi ca Maroc ndax lu baax la ci réew mi lu baax la ci ñun parce que bon jongante boo xam ne nag ay réewooy jongante ñun ñu bokk ci ñeent ñi fas yéene xam ne ñoo fas yéene des ci compétition bi donc même bu nañ bokk ci ñaar yàlla may ñu bokk ci ñaar yi football final bi te jël ko loolu rek la ñuy ñaan gars yi def na Sénégalais yi def le tout ñun on est des patriotes jusqu'à la moelle épinière maanaam ñun réew mi képp moo ñor ak le bien-être de réew mi léegi nag tey ñun dañoo am koo xam ne coupe d'Afrique la symbolique comme ni gars yi def Lumumba qu'on soit vivant ou qu'on serait plus là dans l'avenir parce que quel que soit par ailleurs on n'est pas éternel Ousmane Sonko comme gis nga li ngay gis nii waa ji di Lumumba Ousmane Sonko va symboliser cette nation anyway bëgg ak bañ ak saltel ak tilimal ak lépp ci yam vous allez tout faire Ousmane Sonko il est très nickel il va symboliser la nation sénégalaise et il l'est déjà donc lenn rek la bëri ko ci mbartal la teg mu dem tegul mu dem yàlla nañu yàlla may ñu gagné Égypte dem final jël coupe d'Afrique bi loolu rek a ci ëpp solo wasalaamaaleykum. déception totale rus sax du ngeen ko def amul leen sax gàcce rusu leen sax ñu dee
bu dee de wóor na yàlla doxalin bii ngeen jàpp ni mooy soppi réew mi gisaguma leen mbaaw réew mi du mës a développé ce pays ne sera jamais développé avec de tels politiciens. Afrique li tax mu dellu ginnaaw mooy les politiciens et li nga xamante ni moom mooy leur population ils sont tout le temps dans le survie individuelle ñoom seen bopp rek njiit boo fi teg li muy njëkk a xalaat mooy naka lay defalee boppam ak ay jegeñaaleem moo tax Afrique di gën a dellu ginnaaw tey nga wax ak sa askan la ngay wax ak sa askan nga xëy war lépp la réduction des comptes man moom xam ma kande xam nga justice des martyrs moom génne woon naa ak sama xel mais réduction des comptes moom si yóbboo nañ ci génnee suñu xel c'est-à-dire dans un pays où nga ne da nga bëgg a développé waaye nit ñi am nañu sañ-sañ di sàcc alali réew mi nit ñi am nañu sañ-sañ di rey ay nit te tout le temps c'est des politiciens qui le font ci jamono jooju boo demee Rebeuss tey ña fa mën a fay lañ sàcc bari nañ la moo tax bàyyi leen ñibbi seen kër ñoom politiciens yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo am alal dañ leen di xaalil benn yoon boo xam ne boo sàccee boo defee ay jeexi mën nga dem joxe caution ñibbi dem leen ngeen xool ñaata nit lañ fa jàppee ci ay boonu yàmbaa kaso dem leen ngeen xool ñoo xam ne lañu sàccoon sa jotul rëcc te tey ba tey ñu ngi fa dañ leen fay fàtte tey la ñu mën a xëy ne dañuy génnee Farba Ngom ak ay ñooñam bu ngeen xëyee gis Macky Sall ci biir réew bu mu bett kenn ay nitu intérêt kese ñu ci bëri léegi ñoom fàtte nañ sax lañ daan xeex fàtte nañ ni sax am nañu seen bakkan rot ci combat bi ñu ci bëri dootuñu waxati parce que tout simplement ñu ngi leen di woo di leen recevoir biir palais ñenn ñi ñu leen di daggal billet ñuy génn town bi moo tax tey ñu kepp seen gat ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan di dund askan di traversé ay moments yu difficile mais kenn dootu ci waxati parce que tout simplement ñoom seen intérêt rek a leen ñor déception totale bakkan ni xale yi dee nii bu ngeen jàppee dañ ciy noppi neutral ko yéen a ngi nax seen bopp barki alxuraanul karim waa ji wàcc na mboy gi bu yàgg a yàgg Farba Ngom ngeen gis ñeneen ñëpp ay génn Macky Sall sax gëm naa ne billahi dina ñibbi si waat Mame Mbaye Niang ak ñëpp président Sonko rek laa ci yërëm wax dëgg fa yàlla defal na gars yi lépp ñu trahir ko ay traître rek ñoo ko entouré malheureusement